Chers fans, moi, Mérou, Boulel, Tibir, Catherine Wala Kaolek. Commune de Boulel, nek ci région de Kaffrine. Sen maire bi moy Cheikh Fall. Cheikh Fall momu nak jim nako message ba son. Waye buguta deg mu ëlbeete ko di fénal wa communam ak militant yi koy top né man Cheikh Ahmed Cissé la yobbu won no kilim bi moy tak dafa bari bir wi kilim bi moy tak. No kilim bi moy tak dafa bari bir wi kilim bi moy tak fayna kilim bi legui bir wi dem na wala demul fayna kilim bi bir wi dem na wala demul. Ok, ça va. Mère moy meyo mère waxuma jigen manam moy meyo in English. Mère mom dafa xamantewon ak ben xale bu jigen mom Cheikh Fall xale bu jigen bi am carrière don jang ba warona nek ci walu wergu yaram difa liggey bu am solo. Bi nga xamé né lolu amna ñu sekk mbeugël Cheikh Fall di naxalé bu jigen bi di naxanté ak mom ba nek ak mom ci relation gëm loko tak mu nek ak mom ba ëmbël ko bim ko ëmbalé xalé bu jigen bi ñew wax ko ko mu proposer ko yaq biir bi plusieurs fois. Xalé bu jigen bi nangu yaq biir bi am ci incident wergu yaram ba bakkanam bëggoon ci dem bi lolu amé mom Cheikh Fall mu proposer xalé bu jigen bi jëlé ko Sénégal yobbu ko Maroc ngir mu am dom ci sutura ta ken du yek xalé bu jigen bi nangul ko lolu bim ko nangulé lolu mu sanni ko Maroc fayalut ko xalé bu jigen bi sonu fa ba mbokam mi indi wat ko Sénégal kérok bama ci joté mané ko jigen dafa new dolé ci suñ société ta den wara taxawal jigen wara dimbalé jigen. And I totally disagree with every man in power abusing that power di tek jigen ñi choono yo xamne they don't deserve it. They deserve better treatment. Their voice matters, their right matters, and we should all stand for that. Ma ekati telephone wo ko di négocier ak mom bu baxa baxa bax waye emut ci bagn muy yak deri ndaw si diko intimidate bugu ko nopilo ma wax ak xaritam jigen ji nga xamne mo len bolé won message nako jigen ju ñak ci xaar mom Cheikh Fall
Haral de. Gis nga li. Xam nga lii ci aéroport la. Keroog bi nga xamee ne nax na ndaw si pour ndaw si yóbbu pour ndaw si nangu mu yóbbu ko ci tribunal, gis nga bi ndaw si di def ay échographe moo nekk nii. Gis nga xaaral de. Moom bon gim bon moom Cheikh Fall alakoorama noonu de ak ma lamb nag fon mu fi kii mooy maire bi mooy wax naan neen ko fon moom Cheikh Fall ba nga xamee ne biiral na ndaw si ndaw si nangu pour ànd ak moom dem Maroc pour am fa doom ci jàmm ak sutura moom Cheikh Fall moo nekk nii ci aéroport bi di yóbbu ndaw si gis nga ko nii ma lamb nag fon mu fi ma lamb nag fon mu fi moom mooy ñàkk lu fayda noonu naan di nga ma nam mu fon maag lu kenn xamul en tant que maire kon vidéo boobu ma wan leen moom Cheikh Fall ginnaaw bi mu biralee xale bu jigéen bi pour xale bu jigéen bi dem Maroc pour xale bu jigéen bi dem Maroc tiye fa biir bi vidéo bii ci aéroport bi la woon ci la koy wax naan ko fóon ma di nga ma nam mu déglu kon xam nga leer na ne jigéen joo nekkaloon mu biir yow nga jëndal ko bii nangu pour mu dem Maroc nga daan ko fayal luwaaye lii dernière vidéo bii la ndaw si taxawee woon aéroport ci jigéen joo xam ne ku am fulla la ku am fayda la ku nangoo liggéey la ku jàpp njàmburam la taalibe dëgg la waaye góor ak jigéen ñoo emut te góor moo ëpp doole jigéen te Cheikh Fall ndaw sii mu def ko mooy juróom-ñeenteeli nit yi mu ko def ci àddina munumaa nangu nag politicien yoo xam ne seen doole ngeen di utiliser di dëgg ci kaw jigéen di toroxal ay jigéen munuma ko nangu te duma ko nangu te feeg maa ngi fi loolu du am fii ak suma bakkan bi ngalaw mu ciy dugg képp ku am doole ci yéen bugg a toroxal jigéen man dina jaar suma kanam balaa muy def li mu bëgg a def Sénégal nag activiste ya fa am dañuy tànn seeni xeex boo amee doole duñ la laal boo amee mbooloo duñ la laal ndax buñ la laalee du leen arrange man nag sama fou kon Cheikh Fall mii di meeru Boulel lu ñaaw lii la def xale bu jigéen bi ba pare ba ko dem voilà certificat madame Fall na nga def les activités tout va bien
Et donc, je vois que je suis malade, je suis malade, je suis malade. Je suis un représentant, je suis un représentant, je suis un représentant. Ñu may jëli Gambie da fay fenn man nekuma Gambie Amérique la nek té Amérique gi ma nek li jënti wuma fi ku Yalla bind lima wara wax lay wax nama ko wara waxé la koy waxé lima wara def lay def nama ko wara waxé lay def ku mën ci man dërëm jëmal nexlé wuma ñaanuma ñëk yonné wuma négocierétuma kon mère Boulel Cheikh Fall mi wax né porté na ma plainte porté na plainte ndaw si ba tax ñu may jëli Gambie da fay fenn li audioom la mune mom mo laaj ben waluy yalla ben serigne nako dafa am ku am problème ak jabaram way ndaw si dafa biir lan motax biir bi lan motax mënu ñu am problème No, it's my network. Xana leerul? Wa man, suma réseau bi baxul hein? Yi nak may gis bu baax dima deg wala da ngeen am problème yu deg ma OK yi nak may deg baax na yeen ñi dëkk Boulel Cheikh Fall di leen wax ne daf ma porté plainte man da fay fenn nekkewul ci commune bi lu moy japp xalé jigéen ñi di tëddé kum ci biiral napp la xoxatal la nga bañ su paré yaq biir bi wala sanni la li rek la fi nekké ndaw si mu ko mujjé def nak ndaw si mu ko def bam jokk ak man dama neko lepp lu ñuy réglé mu jëm ci kaw ngeen ko réglé ci suuf ma wo ko mom Cheikh Fall muy fenn kat bu am fit di dul kat bu am fit mu ne mom xamut ndaw si xamut ko la wax waye audio yi mom moko yoni audio yi Cheikh Fall ko yoni deglu len lim wax mune laaj na ben pa
nako dafa am ko am problème ak jabaram dafa bir duñuy am jamm mu ne pa bi nako so gisé ngén di am problème bobu parce que dang ko biral deglul la wa way lan lay teural yow tokol fay mon nga na patay ma ngi laaj ben pa mané ko wa may pa man dama ben affaire mané ko yaay ndam la dal dama gis nama mako présentant mané ko mom dëkk di dal dañuy chaque jour vérité nangam nangam mais ëmb nak mo day wax mané ma ay lolo tax bu ëpp nit boko ëmbalé mané manam dalay bañ fék amu doob dootu jëglu ci yow lo wax bu sadd ci xéb bu ngeen dëb mané ko wa may pa man dama yaa ngi dégg audio bi mu né mom dafa laaj ben pa waye nangout ko présenter bopam mune mu wax pa bi ne ko dafa am ben pa jaxaw la dekk waw mune dafa am ben pa bum laaj nangout ko présenter bopam pa bi mune pa bi ne yaay ndam la day am problème ak jeuker ji mune ci la ko pa bi ne fek mu yaangi eum mu ngi eumbu da ngeen di problème da fay am deglu len audio bi bu baax trois baray mo pour lan la mom moy dan moy troisième femme ndaw se ko yoni photo def ci trois baram te mom amna ñaari jabar mu ne ko ndax troisième bi la lolou lay wax ni la mom moy lan lay yo tokol fay mom ni nga nam patay ma ngi laaj ben pa mu ne ko wa may pa man dama ben affaire mu na mané ko yaay ndam la dal dama gis nama mako présentant bu mané ko mom dëkk di dal dañuy chaque jour vérité nangam nangam mais ëmb nak mo lay wax mu ne ma ay lolo tax bu ëpp nit boko ëmbalé mu na mu ne manam dalay bañ fék amu doob dootu jëglu ci yow lo wax bu sadd ci xéb bu ngeen dëkk bu dëkkoro mo sax ay xéx ak yoy lay def na ko lolu la boy nak c'est triste quoi et pas avec ñaané ñaan bi la sama yara fi da daw sax parce que ya rasulullah non non c'est que wuro ko expliquer na diuma yobbu parce que comme partager wuñ ci damay bañ mo am certaine pa yo xamni da ngay wax ni sama dom sax ñu yobbu ko fente defo ci taggu ma nang mo nang lool lay fi bañ comprendre mais de vraie affaire mais bimu ñaané ñaan bi sama yara dafa daw sax ndaysan c'est désolé quoi c'est non la xam nga ni dem koy xol ben place la ndegete nekul sax fofu koy jégué wu ko désolé de ça mais yalla yalla mo dal lepp yalla baax na jajeuf. Allo Mela, ça va? Naka matinal bi? Tout va bien. Waa c'est bon, maa ngi noonu traité affaire bi. Ma waay dina ko dugal si kanam nii fee ngoon su ko dugalee daa pour ma envoyé la ko. Tey damaa xëyoon quoi, ma xawoon na souffrant yëpp ma demoon hôpital bu lee ko. Waaw parce que li waa ji wax mën nga def sa 250 bi, def sa 75,000, def sa lépp dem ba àgg. Ah lu wax dëgg la nag cëpp ci yoon na ko teg rek parce que li wax moom c' est bien clair te et puis tamit ku bëgg a dégg-dégg xam ne loolu lu yenu maanaa li wax lu leer la mais li ngay fay nag. Bien la portant du ma xawoon na ma daal tey nag mais tali naa bu baax may na mu naa la trop nag bëri Cheikhul Khadim je rêve toujours pas vraiment temps yi ma mënu ma lay yónnee nii muy def nii fu mu jëm rek lay xool quoi vraiment. Mais nag maa ngi rajante nag pour ase ka fin du mois bi ma def coute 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 ba ñëw foofu. Cheikh Fall xam nga vidéo bi yow la te bala vidéo bi sa koy nga njëkk a yónne waaye ci vidéo bi foofu ngay leeralee loolu waaye man du ma teg ay koy waaye dama bëgg nga xam ne mag bu amee sutura moo ko may boppam ba ngay làqu di katt yow la woon kon soo kattee ba ëmbal nangul jigéen kenn du ko toroxal jigéen kenn du ko seetaan jigéen kenn du ko bàyyi sa kanam ngi mel ni doxatu sarab ndeyam. Fan dama xawoon na ma laa tey nag bay tali naa bu baax may na mu naa la trop nag bari Cheikhul Khadim je rêve toujours à vous vraiment. Ba pare xamul tax dulkat yi dañuy am fit yow nga njaaloo bañ jàpp la nga naan Cheikhul Khadim. Ban Cheikhul Khadim génne ci Cheikhul Khadim te xam ne sa koy bi moo lay fay sa bor ni mu naan Cheikhul Khadim man yi daf ma mën a naqari. Bien la portant dama xawoon na ma laa tey nag bay tali naa bu baax may na mu naa la trop nag bari Cheikhul Khadim je rêve toujours à vous vraiment temps yi ma mënu see ma la yónnee nii muy def nii fu mu jëm rek lay xool quoi. Yéen a ngi dégg
mu ne boo gisee ma lay yónnee ni muy def nii nan tey déglu leen bu baax parti bi, déglu leen parti bi. Ay ma mu gisee ma lay yónnee ni muy def nii fu mu jëm rek lay xool quoi vraiment. Maanaam maa ngi rëyante na pour assez de fin du mois bu ma def. Maanaam déglu ngeen bu baax nan tey dégluwaat leen, dégluwaat leen parti bi, parti bi c' est important bu ngeen dégluwaat ko. Def nii fu mu jëm rek lay xool quoi vraiment. Je rêve toujours à vous vraiment. Temps yi ma mënu see ma lay yónnee nii muy def nii fu mu jëm rek lay xool quoi. Maanaam dafa njëkk a yónnee kooyam bi, kooy bi di koddal naan nii mu naan ko boo gisee ma lay yónnee nii muy def nii fu mu jëm rek lay xool, maanaam kooy bi fu mu dugg rek lay xool. Cheikh Faleye Mbam te maire la de, maire APR la, mu ngi nii ci benn commune bu nekk Kaffrine, seen maire bee nekk ni Cheikh Fall. Yow nga am lu ne weng may négocier ak yow ci ron ah di la jàppale di la sutural. Xam na nit ku ne dafa war am sutura ngay dem di ma duulal naan den maa fay ak den maa jox xaalis ak man dootuma waxati porte plainte dem, man kan moo ma mën a porte plainte ci xeex dëgg? Ñaata nga ma war a mën a fay ah da ngay acca ñu dem vraiment. Mais nag maa ngi rëyante na pour à cette fin du mois bu ma def coute coute ba ñëw foofu incha allah la namm naa la trop. Damaa ñaaw nag mais ba léegi na sens de ma de temps yi sa dama xaw a jeex fan yëpp. Yow koy ñaaw ngay mel ni Sorom Ndeye Golo, mu naan dama xaw a ñaaw. Kon Cheikh Fall ngi ni léegi nag dama bugg yéen commune bi muy duula la ko fenal. Su fekkoon ne Cheikh Fall ci liggéeyu maire képp la am vidéo bi mu def souvenement di yónnee ay koyam lu muy def ci téléphone yi jigéen en tant que maire, maireu APR ah maire toog fi naan Cheikhul Kadim, man li ma gën a métti mooy li muy waatee Sëñ Touba ci fi doomaraamam yi. Bien la pourtant dama xawoon na malaat tey nag bay tane naa bu baax may namm naa la trop nag bel Cheikhul Kadim. Je rêve toujours à vous vraiment. Temps yi ma mu ngi see ma lay yónnee nii muy def nii fu mu jëm rek lay xool quoi vraiment. Mais nag maa ngi rëyante na pour à cette fin du mois bu ma def coute coute ba ñëw foofu incha allah la namm naa la trop. Soo gisee mu ne fin de mois bi dina def coute coute ñëw foofu xam nga lan la woon? Bi mu biiralee ndaw si ba pare ndaw si fexe lu ne biir bi mënta génn, ndaw si fexe lu ne biir bi mënta génn daf ko yóbbu Maroc. Cheikh Fall mu naan fu mu jëm lay xool, fu mu jëm kii maire bi du liggéey di yéen waa Bulel xam ngeen ne seen maire bi liggéeyut. Léegi nag mu yóbbu xale bi Maroc ba pare ignoré ko. Gis ngeen dama bëgg yéen jigéenu Sénégal ak jigéenu Gambi dama bëgg yéen jigéenu Sénégal ak jigéenu Gambi ngeen am fayda am fulla te xam ne gis ngeen maire yu mel nii li tax ñuy am doole ba di leen def lii yéen jigéen ñi ànd ak yéen di leen laal bam neex leen ñu ëmbal leen nan leen yàq leen biir beeg moomu ma koog benn loi protégé wu leen da ngeen ci war a taxaw mu jeex. Man loolu laay xeex, man loolu mooy suma combat bi ngeen ma xamee ba tey. Amut leneen lu may xeex, soxlawuma leneen. Mais loi bi protégé wul jigéen ba soo ne diwa ma biiral loi forcé wu ko, loi boobu lu ñu war a jooyante la seetaat ko. Beneen ba ca tegu am doole doo nekk ci nguur mën a toroxal jigéen ba mu neex la nga ba ko dem te dara du ci génn den koo war a changé. Lii laa bëgg ngeen comprendre te xam ko. Bi ma commencé ci internet bi ba tey ku ma xam xam ne xale jigéen dama leen di xeexal, damay taxaw ci seen mbir ba ñi ma bëgg ak ñi ma bañ yëpp xam neen loolu. Loolu rek mooy combat bi. Lii la masali def. Ma wax leen mbiri masali li ci bees na bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax. Na yéen ak naan sanche naa mais xam naa ko merci du problème yàgg naa sanche. Masali
bu len fatane mom bi ko mama tumale dafa dem tumal dam sen ne dam sen amul dara bala lek da fay dem kaje ji mom lim ko yalla may wursak motax ñu tumal ko ne ya ko jurme juruko dam sen wacc amerique def interview bu tag jeur defat interview mu xawa sedd man nak ma xalat ne mom mo togn dam jegaluna dam waxtan nak mom ñomi ne nitu ties len bañ deggo nek ci jamm lu la xalat ma ba itte ak xadar gi ci dam amone sedd su boba dam mu ngi ci droit ndax mom mama tumaluko masale ko tumal bu ko jegalo warna ko meuna jegal bu ko jegalé motay bu ci mando motay waye dama bëgg ngeen bayyi xel ne lepp lu masale waxon ci procédure bi fenn dafa don dina ñew amerique plainte ma mané ko den la téré amerique mëno fe dugg mune won dam sen la dam sen ñew mu yonne ñeek ak teranga rakam masali la yonni ci dam sen jéggeluko dam nak talibé serigne saliou touré la kuko togn boko ne bal ma mën na la bal waye suma don dam man ma nek à ta place dama nan masali fa nga demone tumal mané yow la delu wat fa ne da nga joom jéggeluma ndax dama am kilifa dëkk ci dëkk bi waye nak su don man la wax su don man la waye dam la décision bu mu jël respectel nako ko waye ñaata masali mo am Sénégal Cheikh Fall mi def xalé bi li xalé bi am carrière bok ci famille bu baax di borom ngor ak jom tiyé bopam Cheikh Fall def ko ni mu ngi nek en état xolu ko yoni wu ko yobbu ko ci dara dul ko yak ay deri jabaram ba saniko ni ci dole man maire de la commune la ci Sénégal dara du xew ta amul ben loi buma forcer lolu ñaawna torop ah ta yaang ba exagéré de maintenant je vous appelle ton répond pas je vous envoie des sms ton répond pas il faut être lolo à la tenue je suis plus ton truc là moi je suis ton papa ton chéri ton tout là vraiment bu ko yam leg nak mais bande ba wel munas yaangi comment dama la sen nga ñew non wuya yoyu dimbalé len ma kuko mute bal len ma oh my god xara ku mute munas bal ma nga genné ko yow mi ko mute bal ma nga genné ko ki mute minas xawma kan la dimbalé len ma ngeen genné ko dimbalé len ma suma modérateur ku mute munas nama bal mu genné ko munuma ko dindi len ko xara ok genné ngén ko munas yang don comment ñu mute la mané bula ken mute Can you please send a request nga ñew ci kaw nga defend sa allegation ci police su fekke ne jigen nga yow li nga wax ñeme nga ko ñewal ci kaw send a request I will accept it nga ñew nga defend sa bop it's very easy nga tok ci sa keyboard di bind nonsense if li nga wax degal ñeme nga ne degal xam nga ne degal ñewal ci kaw nga wax ko man nopi ma deglu nga defend sa bop if you can dama ne munas yow li nga wax su fekke ne degal xam nga ne nek lo di fen nek lo di dul nek lo di sos li nga wax degal kay ma jox la bi ga plateforme nga send request ma accept ko nga ñew wax li nga wax bu ken mute ken su fekkene nak li nga wax yeb yow olulo ne degal ay duli kessa la meena la lolu waye man jeri ma ca wala alsan sambayasin seti biran jama jango bi
maa ngi toog. Soo defee demande rek ma jël la. Soo commenté sama send request. Just commental I am here rek, I send you request. Dina la bàyyi 31 minutes nga wax, benn 5 minutes rek lay wax. Su dee li nga wax dégg la sa biir xol bi, xam nga ne dégg la, defal demande. Send a request, I will accept it. Just send a request. Laajuma sax lu bari. Send a request, come here and defend yourself. Non. Donc Cheikh Fall bi maire Boulen Dubaï bu wax lolu man je suis à tes côtés man chaque jour je rêve à toi je m'enseigne je fais tout oh non non bu wax nonou nak ah bu waxe lolu dama lay lay vraiment moi je suis à vos côtés ah et je compte vous attendre jusqu'à la dernière seconde man wax na la ko waxati la ko dès lui ne ko bu voyager ci responsabilité la voyager c'est pas ma responsabilité ben lolu mi wax né mariage amna c'est pas vrai du ci église du ci jakal koku affaire amna wax na bon puis certificat de mariage c'est un faux certificat c'est pas bon man suma référence tamay ala tamay nek lolou nekou ci xane bi am besoin affaire du bopam la te buma envoyer ay vocal am wala nga may envoyer man sama je prends tous mes responsables na Cheikh Fall bi xale bi di lidjenti pour dem Canada di jangi li nga xamne xewna daf ko dafa defal faux mariage faux certificat de mariage la def naxé ko xalé bi dik ko tak ba xalé bi nang ko jox bopam certificat de mariage bobu nonu lay wéddi ni manam ni goor ñi mëne manipuler jigen surtout buñu amé doolé fañuy taxaw ñaleen di lijeentil keet ñakoy topato dafa bari loolu la bëgg ngeen xamné mbir la mu ñaaw buñu wara taxaw té Sénégal nak boy xex pour benn jigen benen jigen moy ñew jappalé gor gogou wayen munas dafa dem frigo wala lan la bobu légui mu ngi ciapé ciapé di bind ba mané ko yégal batay munta bind goru Sénégal goru Gambie dañuy jaay doolé ci kaw jigen Non, ken mité wuko, genné nen ko. Ken mité wuko. Message bi envoyé koko. Na jël ay responsabilité, moi je prends tous mes responsabilités. Su nekké yéré en état na xol kan mo né yor grossesam. Bu dé mariage dana indi papier yu lér fa da marié nako. Point final. Boy tay la bakanam dama tay la sama boss man ay autorité yoy sama yone ko ci. Je prends tous mes responsabilités. Mom da don taxawal di wëndé lu rek on point final. Dem na ba dékk fur lépp par na ci affaire. Bo wat gis nga li moy goru Sénégal ba yeena ngi deggé message ma len don yone ay phone mak lama lay yone ak nangam mais bimu démé ba xamné tiaka cioti yépp la jël tour ko jigen ci bu ko défé né société bi dañuy genn nan jigen baxut jigen ni la mel jigen ni jigen na maté jaw no I will not pick you because I don't have anything to discuss with you either good or bad xawma because xawma la nga balal mako If you have good intention, I'm sorry. I don't know you, I can pick you. Because ñew ma pour jëlante, dama ñew pour explain. Whoever want to listen, you listen. If you don't want to listen, you can just swipe up or down and move on to another to another account. Légui gis ngeen Sénégal. Jamono bi la goor di bëgg. Dalay wax lu ne. Yaay suma jant, ya ma gënal li, ya ma gënal nangam, wax lu nekk. Way gis nga bo démé ba biir ba nga xamne tay amato meunato ci lañuy deugar bop lañ la doon nax yeb ñu utiliser ko contre yow jël ay influenceur ak ay wax kat ñu ñew contre yow su ko defé na sa nit ñi nan la waaw internet bi dara jaruko ñu lay taf di tuddu sa tour ñu nangam li mom jaruko mais ñu taf sa tour du problème way nen la taf ci deug wala ci fen waye su fekke da ngeen ragal taf ragal wax den len di continuer di abuser legui buñ la tafé wax duñ la lek day jeex di dafa jeex
légui déglul lum wax fi mom li ni yeb message mel mom elle me demandé de soutien pour ko dimbalé ma ci nangam dimbalé ma ci nangam dem na ba dim na ko dimbalé pour un employé lolou mo waral message am yeb mais amul leneen lo xamanteni légui na li ci dess yow en tant que jigen so yaay xam noy taxawé tu prends tes responsabilités né nga doyal nga ci man on a des fils bu la nexé nga dox sa dox man ma and ak yalla ma tok bo fi delsi waté ci kër ga du tax ma marié du tax ma tak ki du tax ma responsabilité bu ko sasam bi bo delsi waté ci kër ga du tax ma marié ko du tax ma jël ay responsabilité gross man ñaar yu lori la am na buma envoyé ben message bu jogé ci mina point final lolu la expliqué ñaaré lam bi moy ak ciow li yagone yak mina ñaarel bi jigen ju bax la muy jappale mina di yonne vocal mina jekeram nako bo birale suma moromu jigen nga bagn ko ta nangulako man dina tass suñ sey bi dem suma yoon lolou la yonne jekeram ki moy jabar ju bax mune ko so nango bir bi man dina delsi wat ci sey bi parce que xamna ne ya ko biral su fekke nango bir bi man duma delsi wat jigen ni lay farale moromu jigenam ci la ko maire bi cheikh fall tontu li mom li ni yeb message mom elle me demandé de soutien pour ko dimbalé ma ci nangam dimbalé ma ci nangam dem na ba dim na ko dimbalé pour un employé légui mom cheikh fall mune message yi xalé bi di lijeent yeb ak ko yonne dimbalé ma rek la ko wax dimbalé ma nga dimbalé jël ligé lu ci yonne sa koy bi di wuti dimbalé ligé lu ci yobbu ay rapport ak phone ma ding ma nam di wuti manam sa vocal yi rek ak video yi ak audio yi taxna ku fekkew ton xamne da ngay fen ci mer bu yem ni yow ñaari jabar top xalé bu am carrière kat ko ba biral ko ha jigen ji jabaru cheikh fall mi yalla nako yalla fay jigen ñi ni ngeen wara doxale de lolou mo waral message bi mais amul leneen lo xamanteni legui na li ci dess yow en tant que jigen so yaay xam noy taxawé tu prends tes responsabilités né nga doyal nga ci man on a des fils bu la nexé nga dox sa dox man ma and ak yalla ma tok xam nga sénégal problème mo dañuy def yefi doomaram ba paré né ma and ak yalla mëno and ak yalla ci jëf jojëf kogu mën ta nek and ak yalla ci jëf jo xamné ya ko jëf mën ta nek da ngay and ak sa bop ci sa jëf jabar ji daf ko ne so nangul man paré na ci mu ne ko ma and ak yalla yalla man bo fi delsi waté ci kër ga du tax ma marié du tax ma tak ki du tax ma responsabilité bu ko sasam bi bo delsi waté ci kër ga du tax ma marié ko du tax ma jël ay responsabilité gross man ñaar yu lolé la am na buma envoyé ben message bu jogé ci mina point final lolou la expliqué non la xol len cheikh fall xol len message yi mu bind li yeen ñi taxaw fi di dul nan du cheikh fall li du numéro li cheikh fall la maire bi mo nek ni di xolal lum ko bindé et toi aussi aminata traoré fuma jaar ak yow jaaruma fa ak ken barki serigne touba dul kat yu serié nak serigne touba len gëna yapp ñom ben ñaar ñu indi señ bi da nga xamone yow dafa melni yaay sama yaay xam nga audio bimu yonne jabaj ni daf ko don dimbalé ak li du ben li kay mom cheikh fall yow wéru nga xam nga ne da ngay dul yow nga ne cheikh fall na yaay dul kat du sérieux message yaangi et toi aussi fuma jaar ak yow jaaruma fa ak ken barki serigne touba yow wax yi ni deug la wala nga xamne gemo serigne touba parce que serigne touba nga indi cede da nga xamone yow dafa melni yaay suma yaay day nampal dom kon kay namp nga buma wax de saf na ba nopi de fi dara saful te ken du sapali
Cheikh Fall yaay dul kat bu serie xarama ñew ci yow Cheikh Fall batay yaay bind masoma am benn femme uniquement pour un projet clé ëlëk ngay xam mais li nga genn li ma gën a metti mooy nga def ma 24 mais 24 bu sérieux nga te ñi xam yépp kenn yabu ma waaye bëgg moo mel ni liñ may wax benn jigéen musuma ko wax maanaam mbëggeel moo mel ni li may wax benn jigéen musuma ko wax et d'abord notre relation est quelque chose que je ne peux pas contrôler raison pour laquelle je vous considère comme ma femme c'est clair ah Cheikh Fall nga ne dang ko don dimbalé Cheikh Fall ya bind message ci sen numéro ngi ni manam xam nga meunon na la fenal tay man meunon na la fenal djel ben tour rek def ci Cheikh Fall waye nak yow ya nek ni ya bind li mu ngi ni nga ne ko waye bëgg mo mel nonu li may wax ben jigen musuma ko wax ngay dem di dulal sa jabar nan ko dang ko don dimbalé pour projet ak liggé yow ya mëna fenn xolal li nga bind ni ah d'abord notre relation est quelque chose que je ne peux pas contrôler raison pour laquelle je vous considère comme ma femme c'est clair ngay dul ni xolal li ya bind li Cheikh Fall yow léegi looy wax waa koñ ba ak waa commune ba suma baram yi moo leen koy def ma réew taalibe nag ma ne ko ma réewi taalibe yéen ci suma baram yi ngeen nekk ndeysaan Cheikh Fall lan moo la jaral li yow xam nga ne boo nangu woon doo yegg si fii gis nga daf ko woo ñaar yoon xale bi jëlut mu ne ko yow lu bees xale bi ne ko tu attendais que je te dis ça pour que tu m'appelles non mu ne ko tey dama teel a tëdd démb ak tey suma xol neexut waaye du dara billahi ak foo fekk kuy gaawuwaat dul kat la mu ne ko on va gérer tout incha allah sa laaw dee mënu ci dara reste avec moi suivi mes conseils pour mu mën koo jaarale ci yoon di ko dulal ba tey Cheikh Fall de léegi Cheikh Fall yow mi doon wax ne juróo doom ji jëlal li abandonné wu ma la tu es ma chérie doom bu góor yombul je suis avec vous jusqu'à la dernière énergie billahi wallahi Cheikh Fall yaa waat waa bu leel génn leen wax seen mère bi
xalé bu jigen bi tontu ko nako dom ji genné ci sa xel ndax amul bay cheikh fall xolal li nga bindati dul kat bu serié nga ban genné xel barke serigne touba bu kérogé nga xamné lepp deug la non man ah serigne touba nak yalla nañu ko yalla fayal serigne touba mbacké ñun dé yalla nañu ko yalla fayal sonu na ci ñun ci dundam sonnal neen ko ginnaw dundam mbacké balla musul ñoo toj cheikh fall yow message buma lire ak wat sa montré que dul kat bu am fit nga yow meru bulel motax serigne touba ñun xam nga waji def ne suñu po bala wonam jere jafé mam bamba kon adina da fay neex ba melni dotul jeex way man dama yaakar ni ñun dañu wëra tok naan serigne touba jéggal ñu serigne touba bal ñu serigne touba déggal ñu serigne touba bal ñu serigne touba jéggal ñu serigne touba bal ñu parce que dul kat yi gëna sérié ci réew mi serigne touba lañuy waté xolal li mune ban genné xel barki serigne touba ak bat bu dis bi ma ngi leen di liral comme moko wax barki serigne touba mba bu kérogé nga xamné lepp deug la goor ñi ni leen mel moytu leen goor chet deg nga yow man nga bëgg nop ma man nga am cheikh fall biye bim jëndalon xalé bi pour mu dem Maroc mom mu ngi ni mom ni la ko jëndé concernant le billet GP 330,000 Cheikh Fall moy maire Boulel gis nga moy bim yobbo ndaw ci Boulel mu ngi ci Kaffrine moy bimu yobbo ndaw ci aéroport xara rek dul kat bu sérieux li ci bir auto bi la ndaw ci présenté won Cheikh Fall ak xalé bu jigen bi ño nek ni di wax ci auto bi deglu len yeen wa Boulel sen maire bu len doulal ne mom daf ma porte plainte dafa porte plainte ndaw ci yeen mom dina len lerr ne Cheikh Fall eumbeul ma len mama ñew deglu telephone way ñu ngi waxante par WhatsApp bi dem toute la journée kon 2h la genn suñu ko dem ma ngi ci serigne bi 14h 15h la fa ande mom ñu dem Kamadou ma dem genné fa ñew Touba moy joggé Touba il faut c'est 20h et quelque la fa ñew bu ñu dul nak dem ci sëriñ bi ma dem Touba cëm da joggé Touba ñew Kaffrine bo tax may fanan ci Kaffrine dama ben rencontre atelier bu ñu def ben synthèse bu ñu def ci ak CADR mo continue traitement ñew fofu léegi bu ma ñëwee ci guddi gi moom minuit et demi la ma commencé woo ba 2h mooy 45 appel man boobu maa ngi nelaw gisuma ma xëy suba teel ay 9h 8h de may yeewoo sangu jàpp julli jël téléphone bi teg ko di tàngal café bi nii ci laa gis ci laa jël téléphone di xool ma gis appel fi ma koy wooyee moom ma woo ma ci man sel yow 45 appel yooyu noo ko mën a yoree mu nga di ko woolo kay tigg si wax dégg ko boobu si guddi dama xam ne mayte damay silencier téléphone bi boobu ay minuit 20h30 la ma def mayte dama damay silencier léegi ma ko defee silencier boobu doon ne sax dama ko def dina ko dama ko dëppoon nii léegi dem 45 appel yi man gisuma ko sax
minuit et demi ba une heure ba deux heures ñu may wo ay tane ci ko lan bi par bo ma ngi naaw bu ma xeyé la matin ci laaj appel bi bima gisé appel bi man ci la ko wo bima koy wo asafra dama jëk appel subatel gi non bima ndéki ba fi ma koy wo lam wo whatsapp ba couper whatsapp bi a wo ko mëno fo nek ni mané ko ma ngi café mëno ma ngi sen kër jaxaw mané ko lan la mëno ma ci ñëwol mané ko non bu dé lolu ñëwol café ma ngi café ko mëno du ñëw café sama dom bi nek fo wo ma téléphone ma am na ben xalé bu jigen fi ñëw bu ñëw ñu ngi di joy sama dom bi yëkëti ko duggal ci benen ni xaritam la mujju au collège expliquer ko collège wa ak mom mu dogo jël moto bi mu lu wowat moto bu ko jëlé kafindé moto bi jëwat kafindé wu taxaw jël ko mu dogo fé bi mi ñew heureusement ci buntu kër bi fekk doomu fassé bu ndaw bi néna jaxaté moko yoron té marché néna jaxaté ko indi fan touriste yoon bi fekk ma may jogé permanent ci préfecture man ko na bay ma ci ko kon damay dem mu dégg ci bi sulta dal ma ñew wacce ko ci buntu kër duguma sax dama wacce fi ma koy dugalé rek mom ci la axe bo bi buntu mu yéek manako légui niñu def da ngay dem sen keur ba 17h man damay dem ci rencontre pour 17h dina ñew nga tok ma tok kolen bi sa gaay da tok ñu partager mu dama du def lu manako lay dem mu wéli fañ dem kaw ci sen ko ci sun ala ko may man nga am rencontre atelier yow gis nga ñu ngi def fofu ci ala mairie après ñew ci kolen nako légui waccal xarit bi nga waccal mo manam li Cheikh Fall bi ko ndaw si wowe jotu ko ka bolé Cheikh Fall ak militante la jigen ju bax la buguma tuddu turam mom ngi kaw la ku yiw la yalla nako yalla defal jamm mariatu ma tay bo lo ci man ndaw soosu mo nekkon ci auto bi ñu doon waxtaan mais ndaw si deggu gi mu deggu ak doon gum doon waxkati deug no it's another level wacc wala ko nak lay kon dem ci charge femme bi parce que sama bibi doy doon metti te dama glissé won ci salle de bain bi daanu ma tambalé gi saignement ma dem ci charge femme mako ko mune ma comme que gynéco bi mo lay suivre awma droit bindal la ben garab mais comme que sa fer yi dafa jeex dina la bindal ak ben citéal bu may raxassé sama kanam ma photo ko ah way lolou waxul deug deglu mo wax ci yow mo ngi lay deglu do ko deglu ba paré man kay xamna lu raisonna ko xamna lu wa dang may deg dangay deglu rek deglu ko bam paré deglu ko bam paré waaw ma kay wo dembu ci goudi manam dama len di avancer pour ñett point la len bëgg won fenn cheikh fali kagn biral deggu gu mi wax ak ki présenter cheikh fal deggu gi mu deggu ak mandu gi mu mandu cheikh fal bima la woyé wo say mbokk di négocier ci ron parce que kelifa nga da nga am njabot te lum bon yaay meru bulel ay imam yi fa nek chrétien yep yaay sen kelifa fofu nga warona yam ñun négocier way dem dima dulal nan dang ma porte plainte ak dang ma fay xaliss ma nopi man duñ ma fay xaliss ma wax duñ ma fay xaliss ma nopi bu nga warona genn rek ñu sutoralante parce que kat du gatché problème bi moy biral jigen ba paré bañ diko toroxal lool la man ta nangu man Amina Fall néna papa am Cheikh Fall la tuddu ma baye tour bi waxuma sa papa de Amina Fall Cheikh Fall meru bulel la wax ndey jor bi dama koy wax leg mom lan la bëgg man mané ko yow xama kañ dem birki la man mané la kañ dem birki la ma rombo la dama né la allo fo nek nga réma ma ngi ci ki préfecture bi ma rombo gis na nga tourner ak sa doom bo ma ngi joggé fofu di ñew sama bo ma ngi joggé fofu parana bay ñëbi ci Amina mané ñi seen papa tuddu Cheikh Fall ñu ngi merde légui Cheikh Fall meru bulen may yegg ci lolu wala minuit 52 la ma commencé won déglu lé ma wax ci man len dong fen dong la ant ak yow moy dem ngay dem kër lolu mom budé dëkk rek kay dëkk